أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين مبارك الابتداء ميمون الانتهاء اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'da. mbokk yi tedd yi ginnaaw bu nu sant yàlla sunu borom julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di dellu di ñaanal sunu bopp jàmm yàlla ak yërmandeem ak barkeem. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi nañ gën a fonkwaat sunu waajuru jigéen. maa ngi leen di dénk sama bopp waajuru jigéen mënuñu koo fay. waajur yëpp mënuñu leen a fay waajuru góor wi ak waajuru jigéen wi. waaye waajuru jigéen wi lam la defaloon bam la koy defal booba yow àndoog sa conscience. mbokk yi boobu dangaa doonoon gone dangaa doonoon tout tànk doo ko mën a fàttaliku. bi nga màggee nag gis nga sa waajuru góor muy sa papa wala sa baay gis nga ko lu ci bari li muy def yëpp danga ci tekki bët. boobu yaa ngi ànd ak conscience danga xàmmee li muy def yëpp ba boo màggee danga xam li la doon sa baay doon defal. waaye sa yaay ndekete lam la doon defal wala sa waajuru jigéen ngeen baal ma lam la doon defal doo ko mën a fàttaliku lu dul dañ la koy wax wala ñu nettali la ko. léegi buñ la ko nettalee alquran moo ci jiitu. sunu borom tabaaraka wa taala nettali nañu ne waajur dafa yàgg sonn ci ñun ca ëmb ga ca nàmpal ba. loolu fàttaliwu ñu ko mbokk yi. kenn ci ñun jamono boobu ba dëgg yàlla doo fekkoon ne bu doon alquran waxuloo ko nga koy bàyyi xel wala nit ñi waxuñu la nga koy bàyyi xel mën na laa yóbbu nga jàpp ne waajuru góor rek moom nga war a fonk ndax daan na la defal nangam doon na defal nangam te fekk booba yaa ngi conscient. sunu borom tabaaraka wa taala wax na ci alquran ne wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana. yàlla ne dénk naa nit ci ay waajuram mu rafetal jëmale ci ay waajuram. man daal dénk naa doomu aadama mooy rafetal jëme ci ay waajuram. yàlla sunu borom nag wax la sa waajuru jigéen ni mu yàggee sonn ci yow mu ne xamalathu ummuhu kërha. waajuru jigéen de ëmb na la ci doyadi bi mu ne ëmb ndeysaan feebar yu bari man ko arrivé mu nekk ci wéradi nekk ci néew kattan néew doole. mbokk yi te loolu dara yóbbeewu ko loolu jamono boobu mu toll stade boobu mu toll. wa wadaatuhu kërha muy nàmpal tamit fekk mi ngi ñu teggal ko lu baree bare mu néew doole encore. moo tax stade yooyu étape yooyu bu ci waajur tollee waajur jigéen dañ koy teggil sax attey sariya yi attey yiñ ko tegoon wala lan ko farataaloon yàlla danaan ko boo ko mënul teggi nañ la ko. lu mel ni koor xam faratalaw ci bépp jullit bu mu kàllaf yàlla sunu borom teggee ko ne ko soo ko mënul bàyyil ba ëmb bi dañ ba nga ëmbi ba am wér nga doo ko fay bis yi nga amee woon. bu dee nàmpal ba tamit noonu kazalika ngir loolu lépp sunu borom bëgg koo sàmmaale la. kon mbokk yi loolu buñ ko yóbbee man mii di wax yéen ñi may déglu ñoo ko yóbbee woon suñuy waajur. sunu borom ne wa hamluhu wa fisaaluhu 30 shahra mooy ëmb baag nàmpal baag yooyu yëpp boo ko xoolee dana nekk 30 mois yoo xam ne ndeysaan ànd na ko yow di def loolu nekk ci wéradi goo xam ne boo xoolee kon 12 mois plus 12 mois plus 12 mois daanaka ñaari 12 mois yoo xam ne lii mu ngi koy nekkoon ci ëmb bi lii mi ngi nekkoon ci nàmpal bi. loolu boo xoolee kon ñaari weer yoo xam ne yóbbee nañ ko waajur bi mu nekk ci ak wéradi mu nekk ci ak lompoñ mu nekk ci ak néew doole te ëmb bi moo ko yóbbee nàmpal bi moo ko yóbbee. kon mbokk nañ gën a fonkaat waajur yi rafetal jëmale ci ñoom lu ñu def rek doyut. mën na ci amee àjjana ju gaaw mën na ci amee adduna bu neex mën na ci amee barke ndax bayre mooy bayree su bayree rek nga am bayre. kon nañ fonk waajur baax. maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk mbokk yi may déglu ngeen ànd ak seen mbokk Ndiaga Dioum taalibe Serigne Ndiaga Sylla imam. salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.